hôpital principal troisième vice président mo wolbu élection ñu wat bu may proposer premier vice président fekké mo yegumako ba mi mu démé ma tok tay gi jotaayam tay ñaan yalla limu miseron yalla ko yalla mutali ci ñun ci mbaxam ak yërma dem nuy dëgërlo nak kilifa yi di ñaan yalla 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 fay leen mbolam ko fi nek seigne moussa dégg na li nga wax lepp sant na la gëreem na la lamine mi tam lolou lay wax ci mom ndax and bi yagul waye gis nañu ni amna disponibilité te amna experience man xamna ko ndax administration experience rek la laaj deug ta amna volonté bi waaw mboro nak mu and ko ne il faut ken jitu waye nak ñemu andal ñokoy dolel na yalla gëna tampé xol yi def ko ci ñu def ko ci kër bi yépp te no ngi ñaan yalla suñu kilifa yi nga xam ñoo fi dawlu di cheikh ndaga jeng di alaaji douzou mbay assane di seigne modou fi seigne modou touré dem nañu ba fa souré ziaré ko ci xabro ñaanal ko yalla no nga ñaan ñoo ñepp yalla su boy fi ak képp le fa fek ak tu nga fek sant na lu wax li ngeen def dalal na xéli ay bokkam dalal na suñu xel non ndax den do xamni baye fatte wu len alaaji lamine kanje waye ñu dul ko fatte mu da do xalal yoon wo nga xamanteni buñu ko topé inshallah lepp luñu am tay tan ci tiwawon mën nañu ko am bu ëllëgé no ngi sant yalla bu baax alhaj babakar no ngi leen di sant yi nga seigne tambal jumbal no ngi sant assistance ba yeen yi no ngi leen di sant jigen yi ndax ko ni nga waxe rek jigen mom li seigne mansour di wax rek moy kilik lepp lo nga xamanteni xew na rek da nga gis taxaway jigen yi day remarquable lol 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 kon nak yalla yalla yagal seen taxaway to do ni yago ko def ay je isa ndjay satu na la gërem na la délégation bi nak bari won ni ci suba waye dañu am mbokk mo wañeku mbokk la sax ci lamine sar mi ñoña ca lañu dem motax mënuno fekke mag la ci lamine sar motax mo ñu fekke waye du du sañon lepp lu ñu wax ci lamine tanji ñepp dañu koy téwé lepp lo nga xamanteni waye xam na ko ci mu wax ko ci sant na ñepp gërem na ñepp señ lo ñoo ngi ziar ñepp sant ñepp jaan yalla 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 nangu koor yi te yalla defal na jappandal ci lepp ci lu baax allahumma salli ala sayyidina muhammad jere jef present wax ci amna solo present señ bi donc nena ni bakelu amicale de la Donc, nous avons la présence du député honorable Cheikh Diouf, honorable député Cheikh Hmtv Tijania Diouf, et Cheikh Ibrahim Mendo, aussi nous sommes là. Voilà, donc, Nous avons dit que nous avons dit que ne tay moto togay khalif jarad tidia ne xeyna man suma joge fi sama jëm ma togal fa khalifa bi waye tay ji moto togay khalifa bi ni jël niyo mamam khalifa ci bay mbacke ak njabot bi jox ko ko mu seddel ko amical bi cëpp ko ci loxol président muy sëriñ mu sawa moom suñu doomu nday la suñu doomu bàyyi la fa tabarakallah ñu seq nag lu bare bare bay ne temps bi du ko maye waaye dañoo ñëw rek fekke si mbir mi xam ni ci lañu bokk
téwol fi kilifa yépp nak mais sidi ahmed si ñu taw taxaw na fi ci suba mo fi nekkuli mom mo taxaw kon sidi hadji may ñi ngi lay nuyu bu baax di la ziyara di la jox ci ci nak tabarakallah te jéggolu kaddu yi ñu yëkëti ni ak programme bi mu changer waye nak ndigal la heure bi te ngeej la mo wona fek ma taxawal fa seigne abdou ci conférence benen farata ñu di fardu ayn mu changer ko jël seigne assad yokku te ngeej ni ma doxalal farata bi kon fa tabarakallah ñun jamono xatna legi ba li dialo am tay yomatul sidi hadj may tok mu ñew tok ci yotam fonku dialo rek moko war waye doy na fi sek nit ñu daw ci lenen tabarakallah li tax nak ñu def dajje bi tabarakallah lu ak solo la moy ñu tudd fele ñu tok di len fatte yag nañ ko def nak bu tay du tay nak bu tay bi nak ñu xassal ko xamni ñu dom la muy muhammad lamin kanji tabarakallah ñi ngi nuyu nak famem yeb te moy ñun ñi sidi hadj malik mi tabarakallah li ngeen wax ci lamin yeb duma ci del wat da fay nek rek zakiru mahasina mawtakum sen way dawe liñu rafetle de len dajé di ko tuddu bu ngeen de dajé di ko tuddu yalla day yabal ay boromi camera ak ñuy enregistrer camera yoy ñoo gëna fo yi ne ay malaika ñoko yor di len deglu di len enregistrer di len filmer ba ngeen paré ci wax ba lamin genné aduna ak legi lu ñu wax ci mom ci lu baax ñu koy enregistrer bu ko tégalé yalla du bokk ay julleem ay woram limu daan defal bopam digënté ba borom yalla di jey kaddu yoyu xol ba sedd ja mu ne sama jami kat dañ ma gëna bëgg sama jambi to lolu mënta nek liñ wax yépp ci mom deug la tamponé nako signé nako defna lepp muy yiw defna lepp muy jéggal ak jéggal lu jëk la lo rek tax ñu dajé motax di dajé di waxtané suñu way dawe julli ak di ñaan ndax bokku na ci gën ci doom adam nga bayyi doom mu lay ñaanal bayyi fi xam xam bu ne jëriñu lu melni téré bo bind mo la lo jangalé ba ci garab go fi jëmbat sax ba ci robiné bo branché lool yépp ay yiw la yi fekké wat ke tudd fa li way limay teunké kaddu gi nak da daw ci yeneen mission mission ba kat mom la ko doxali tabarakallah bayam mom mako jox kon tabarakallah li ngeen wax ci lamin yépp warna mëna nek yéme wul nak yéme wul de lamin moy al hadj mansour lamin moy cheikh al hadj abdou dabba lamin moy cheikh al hadj mohammed al habib lamin moy seigne babacar mansour moy seigne abdou al amin khalifa bi moy bayam moy seigne cheikh moy seigne sidi mahmoud mansour moy hadji malik si mawdo mito tabarakallah ndax dekk bi da fi am ay sidi al hadj malik yo xamni nit ni xamuñu naka lañu nekké sidi al hadj malik bam baax gañu daw yépp nek dañu nek sidi al hadj malik moy jé ci ñom motax ñuy doximu sidi al hadj malik kon kuñ ko denké quartier mu dox doximu sidi al hadj malik rawatina mu tan quartier bo xamni quartier bobu sidi al hadj malik moko tanalon bobu muy kuli ak jaro bimu ñewé ñepp xëccu nañu ko keur may sa bay
bëggoon nañu dëkk ak moom commerçant yi tubaab yi mu ne baaleen ma dëkk jéeg ñële ñëw ci diggante kuli ak jaaro nekke booba bëgg naa fukk ndën yi charge de nii wax nga dëgg fukk na ndën yi tey ña ko doon tëgg ñëpp ñooy jiite jàkka yi ñooy jàngale ñooy tëgg yonent bi tamit ba pare mu ni ñooñu kenn gënu leen dañuy xam li nga xam man li nga man sukk ci soron na ba waxe ndank ñu yëkkati ca kaw bi ci gën a yéeme nag kadër li ma demo ci jàkk ak kewal dong nga fay fekk tey fii dañuy bàyyi ko di jaalo bi kadër li ma te wëral jàkka yi doo fekk benn jéer Sénégal yëpp du ko sant si du ko sant kumbaat kewal yi ñu baax lañu mais gis nga man dama bëgg dama ñee notukat yi dama ñee notukat yi bu ne allahu akbar comme ni bëri man yàlla kooku moo gën de billahi te moo ma gën ka tax ma jóg wala jël sa talaji jàpp jëmi jàkki yi waaye kooku ma gën kooku kañ la jóg kañ la bàyyi xel yàlla ba fàttali ma yàlla man di Haj Malik ñëw dëkk ak ñoom ne gis nga boo gisee doomam ku sant si doom bu sant si jóge ci waam fu mën a dem kilifa bu mu dajal ci wàllu waxtaan élocansité moo la cee man gawal yi leen ñooñu yar fii dëgg la jàngal ñu lépp kon tabarakallahu quartier boobu quartier Dialo ci la bo kon bu fi Haj Malik du gusee fekk fii maamam xalifa si bay mbàkki tabarakallahu ñu taxaw seen taxawaay Mohamed la miñ kañi ñëw bàyyam mam Moussawa Kanji taxaw taxawaay bi mu taxoon fii dañuy seedil Haj Malik ñoom fa tabarakallahu suñu maam maak seedil Haj Malik mi maam tafsir demb bu na si moo jur maam Ousmane si moo jur maam Ahmadou si tafsir demb bu na moomu soxnaam su ndaw bu ñu wax soxna Ndiaye Bourba Diolof moo ko jox bi mu ko joxee mu ñëw tarbiyu ci kër gi tarbiyu bu kenn mësta tarbiyu boo fekkee na maamu Sidi Haj Malik mi moo doon yi maamam di tafsir demb bu na tànk ya paralysé na ndax toogaayu si kar ba soxna si xam ni kii toogaay bi doo ko jàpp muu ci qualité ak i diwam ak gàtt yu ndawam ak i soowam di defar ak góor gi di noddan ci góor gi fii góor gi toog na ay at demul jàkk ji kenn dëggu mu noonu ba benn fajar rek ñu def góor gi noonu ñëpp yow ñu kooku def naa du moom booba maamu Haj Malik mi moo defar góor gi ba mu mën a noddi waat dafa am loo xam ne jigéen na koy liggéey ci kër nitu yàlla ba am li mu war a am kooku mooy kan mooy maam Soxna Ndiaye maam Soxna Ndiaye moomu yàlla jox ko fi ay jigéen amul góor aram bonko ak sa soxna mati soxna ñeenteel ba la fàtte ne ñett yi baax na ñett yooyu dafay am bi leen fi amee tabarakallahu aram bonko taawba moog sama baay moom ak baayam moog sama baay moog baayam bàkkesi maam bàkkesi maanaam aram bonko moog sama maam moom ak maamam Ahmadou si ñoo bokk baay moom ñoo bokk baay moog Alhaji Malik mi jur Alhaji Mansour mi jur jëm ji ñoo bokk baay ak sa soxna mati soxna ñooñu ak Ahmadou si ñooñu ak Ahmadou si ak Ousmane si ñoo bokk baay dafa am loo xam ne faw dafa am loo xam ni faw ñu jàngoo ko xale yi tuuti aram bonko moom moom lañ jël yóbbu aafe mu am fa sa féet mu am fa sa féetu ñu delloo si ko jox Sidi Haj Malik Haj Malik moom Alhaji Mansour mu am Sëriñ Bey mu am Alhaji Malik mii moo tax Alhaji Mansour di sama Ndiaye di na jaayam Alhaji Abdoulaye Dabba di na jaayam ndax lan Mbacke ak sa féetu sofeetu mooy jigéenu Mbacke ndax maam Ahmadou ndax maam Ahmadou mi jur Mbacke ak maam aram bonko mi jur sofeetu ñoo bokk benn baay
mu dogu ñew nak mam ahmadou mi jur mbacke ci ak ousmane mi jur seydi hajj malik bokk nday ak bay ne ki liñ bokk dafa bari lamine liñu bokk dafa bari liñu bokk dafa bari ma leral ko tuti rek mu leral ko tuti rek dag waxti baye ko waxtani mu agale ko rakija jur dom mu jur dom jur aline kanje moustapha kanje mu jur mam aline kanje ak mam moustapha kanje kon ki mo seydi hajj malik mo laaj mansour mo laaj japp bu ñewé def limu def la garwa wa ñu suñu wargal mo ñu tag ko gërem ko ñaanal ko yalla tabarakallah ko tem yeb di seydi hajj malik jël lepp nak jëbël cheikh hajj abdoulaye tabakh cheikh hajj mansour mu yar leen ba ñu mel ni ñu mel tay kon bu leen denké koñ bi ñu liggéey fi liggéey bu rafet biñu liggéey bo wuy ci seen borom kon haji lamine kay dañ koy ñaanal dañ koy ñaanal yalla nako nangu inshallah yalla nako yalla defal